lan mooy sunnay njàpp ginnaaw bi ñu jàngee faratay njàpp xam ne juróom-ñaar la woon waaye kasalika bu ñu ñëwee itam ngir jàng sunnay njàpp dañuy wax it ne juróom-ñaar lañu. la ca njëkk mooy raxas say loxo ba ci say tikku jara nag moom wolof fi mu wax tikku jara mooy fi nit di takk jaram mooy fi loxo yi jeexe rek raxas say loxo moo ca njëkk. bu ñaareel bi mooy gàllax ndiku te mooy dugal ndox ci sa gémmiñ dugal sa baaraam bomb ko xojo ko yàbbi ko. ba ca toppaat mooy sarax ndiku mooy nga xëcc ci ndox mi ci sa noy yëg bakkan bañ a teg rek ndox mi da nga koy teg xëcc ko ba mu dugg boo ko xëccee ba mu dugg loolu mooy sarax ndiku. waaye itam fiiru mooy delloo siwaat ndox mi mooy ëfaat ko xam ne da ngay jël sa baaraamu déy ak sa baaraamu sànnikaay téye ko ci sa kaw bakkan ëfaat ndox mi ndànk mu génnaat. waaye bi ci toppaat mooy massa say nopp massa nag ak raxas dunu benn ni ko wolof xajatle waaye dañ ne fu massa waroon soo ko raxasee wàcc na la ba tey waaye nag massa lañ santaane kon boo massaaxee ci ngay gën a dëppoo ak sunna soo fa wàccee massa daal di koy raxas nag kenn du leen di doyut ndax raxas yóbbu na massa ba ëppale ko waaw kon da ngaa jël la gën a rëy bàyyi la gën a tuuti. waaye massa bopp biñ waxoon ca farata ya itam dem bi moo doonoon farata waaye delloo si bi kon sunna la mooy doon juróomeelu sunna yi. waaye fiiru waxoon nañu sarax ndiku fiiru kon mooy doon juróom-benneel delloo si massa bi mooy doon kon juróom-ñaareelu farata yi kon juróom-ñaar yooyu mooy sunna maa ngi wax farata sax juróom-ñaar yooyu kon mooy juróom-ñaari sunnay jàpp. kon kii nar a jàpp bu bàyyee xel farata yi ba mu mat bàyyi itam xel sunna yi ba ñu mat su boobaa am njàppam mat na rafet na kon ñu taxawa di foofu.